kii genn góor la gu tudd Baye Modou mi nag góor gu ragal yàlla la. loolu tax na ñu bari ci nit ñi duñ ko woowee sax turam Baye ragal yàlla lañ koy woowee Baye ragal yàlla muy koo xam ne màndargam mooy dafa ragal yàlla. loolu nag taxoon na yàlla sunu borom xañ ko wërsëgu àdduna ngir seetlu ko ba xam ragal yàlla gi muy woote dëgg la ci moom wala daf koy mbubboo rek. góor gi nag nekk ku ñàkk koo xam ne dara ci alal amu ko këram bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki nekkoon dund bu métti ci moom ak njabootam natt boobu ko yàlla tegoon tax na daf daan sonn lool ngir am lu mu dundee. daf daan génn di wut liggéey fépp foo xam ne yaakaar na ne su fa demee dina fa mën a am liggéey bu lew bu mën a suturloo am ci lu mën a dundalee njabootam mu dem fa waaye fu mu dem rek yàlla natt ko du fa am dara. Baye ragal yàlla nag dem na ba benn jamono mu jaaxle lool noonu mu xalaat ne nag war naa jaay benn matériel am boo xam ne moo ko moomal boppam ngir mën cee am lu mu suturloo ab diir mën cee dund moom ak njabootam. noonu Baye ragal yàlla dem këram ngir xool fa ci ay bagages am ay matériel am lan la mën a jaay loo xam ne moo ko moomal boppam te su ko jaayee dina ci mën a am lu mu suturloo moom ak njabootam ab diir. gisu fa dara lu dul benn mbaam moo xam ne moom rek la desee ci matériel. mu ne nag mbaam mi dinaa ko yóbbu ca daral ga ngir jaay ko waaye nag li ci doy waar loolu mooy mbaam mi dafa am ay sikk yi nag mooy li wolof di wax gaaf yi mbaam mi am nekk na gaaf yu yéeme ndax mbaam mi benn gémmiñ gi dafa ñuul ñaar mbaam mi kër gu mu nekk day dellu ginnaaw waaye du avancé ñett mbaam mi bu tiimee ab malade boo xam ne dafa feebar bu la tiimee da ngay faatu wala nga nekk ci nekk mbaam mi yërnu la da ngay faatu. ñeenteel ba mooy mbaam mi kenn du ko takk sareet te it nanguwul kenn war ko te nangu te liggéey maanaam nangu te bay koo xam ne takk nga ko machine ngir bayloo ko dafay bañ yii daal mooy gaaf yi nga xam ne dafa nekk ci mbaam mi. waaye mbaam mi moom mbaamum Baye ragal yàlla la te Baye ragal yàlla ci boppam dafa jël décision ngir jaay mbaamam mi te xam na bu baax gaaf yi nekk ci mbaam mi te Baye ragal yàlla ku mu koy jaay faaw mu wax la gaaf yi ndax dafa ragal yàlla du nax kenn. bi ñu xëyee Baye ragal yàlla dal di wax doomam ji ne ko sama doom yeewi mbaam mi ñu yóbbu ko ca daral ga ngir jaay ko noonu doom ji daal di yeewi mbaam mi mu ànd ak papaam bi ñu womat ko ba ca daral ga bi ñu demee mu jox ko lawbe yi ne leen damaa bëgg ngeen jaayal ma mbaam mi. lawbe yi ne ko bisimilah loolu kay mën naa nekk mën nañ la ko jaayal Baye ragal yàlla ne leen mbaam mi nag dafa am du ci nekk ñu ne ko mooy lan mooy leen dafa am ay gaaf. lawbe yi ne ko gaaf gi kay gis nañ ko mooy gémmiñ gu ñuul gi. Baye ragal yàlla ne leen déedéet du gémmiñ gu ñuul gi kese mbaam mi kër gu mu nekk dafay dellu ginnaaw waaye du avancé boo feebaree nekk ci néeg bu la yëree da ngay faatu wala sax nga feebar mu tiim la da ngay faatu mu ne leen mbaam mi nanguwul kenn koo ko takk sareet nanguwul ku ko bayloo nanguwul itam ku ko war. bi mu waxee loolu nag lawbe yi dal dina ko lii nga wax ci sa mbaam mi de soo ko waxee clients yi bu ñu ko déggee duñu ko jënd bee boo nag wax ji nga teg ko ci suuf yow da ngay jaay rek jaayal. waaye bu ci waxante loolu yëpp bi waxee loolu Baye ragal yàlla tontu leen ne leen tur wi nga xam ne moom laa sàllu nit ñi dama ko woowee du ma nangu dara yàqal ma ko mooy ragal yàlla mbaam mi képp koo xam ne ñëw na fi ngir jënd ko bu waxaalee na ngeen ko wax sikki yi ci nekk su ko mënee jënd baax na su ko mënta jënd mu bàyyil ma ko fi loolu daal laa am ci lu ma leen di wax. law bi ne ko kon baax na mbaam mi de kon de boo ko doon jaay fukki at itam du jar waaye comme wax nga loolu bàyyi ko fi rek noonu Baye ragal yàlla daal di wane ginnaaw daal di dem. moom ak doomam bàyyi mbaam mi ci daral gi ci lawbe yi mbaam mi nekk na fa diirum ñetti fan saa bu góor gi ñëwee laaj leen ñu ne ko mbaam mi de mënta jar ndax ñi fi ñëw waxaale ko ni ñu baree te saa bu client ñëwee waxaale ko bañ wax ak moom ba pare buñ ko waxee sikki yi lay deltu ginnaaw du ko nangoo jënd sa mbaam mi daal góor gi yaakaar nañ ne doo ko mën a jaaye mbaam mi de du jar. bi waxee loolu Baye ragal yàlla daal di leen jéggalu ci coono yi ne leen jéggal leen ma ci coono yi nga xam ne am ngeen ko ci mbaam mi te xam naa ne mbaam mi moom yaakaar naa mënatul a jar ndax mbaam mi fi nekkoon yëpp jeex na moom rek moo fi des client bu ñëw waxaale buñ ko waxee sikki du nangoo jënd kon jox leen ma ko rek ma yëbbuwaat ko noonu Baye ragal yàlla lawbe yi delloo ko mbaamam mu yeew ko wax doom ji mu jiital ko mu ànd ak moom ngir dem waaye ba mu demee ay jéego jékki-jékki rek am benn 4x4 bu rafet daal di gaare ñetti waxambaane yoo xam ne ay xale yu góor lañ daal di wàcce ci 4x4 bi ñu wàccee daal di laaj lawbe yi ne leen yéen daa mel ni seen daral bi dafa tas de gisaguñ fi benn xar wala benn mbaam lawbe yi ne leen daral bi de li fi nekkoon lépp jeex na fi mu toll nii wàcc la ñuy waaj a def noonu kenn ci waxambaane yi daal di wax lawbe yi
ne leen ñun dey mbaam da lañ bëggoon moo ñu fi andi woon am mbaam daal lañ bëggoon. bi waxee loolu kenn ci ñi nekkoon ci daral bi daal di wax ne am na góor gu fi doon jaaylu mbaamam ñetti fan jarul xanaa ma wal leen ko de ndax góor gi warta sori ndax léegi la wane ginnaaw dem. noonu kenn daal di génn ci biti seen bàyyi ragal yàlla muy dem mu daal di koy woo bi mu ko jooree ba bàyyi ragal yàlla gis ko mu ne ko ñëwal am na client bu ñëw noonu bàyyi ragal yàlla ànd ak doomam jiital mbaam mi ñëw bi mu ñëwee ci kanamu gaa yi waxaale mbaam mi ne ko ñun dee góor gi yàlla mu ñu dimbale ba ñu yem ci sa mbaam mi waaye mbaam lañ bëggoon te mënta fanaan faaw ñu am ko lu mu guddi guddi dañ koy am bi waxee loolu bàyyi ragal yàlla neen waaw mbaam mi da day jaay. noonu gars yi waxaale ak moom laaj ko ñaata lay jaay mu ne la ñetti junne laa koy jaayee gars yi génn ñetti junne nar koo jox mu ne leen déedéet taxaw leen balaa ngeen ma koy jox faaw ma wax leen ne dafa am ay gaaf dafa am ay sikk bi waxee loolu gars yi ne ko waxal ñu dégg mu ne leen gis ngeen gémmiñ gi ni mu ñuulee gars yi ne ko waaw gis nañ ko mu ne leen mbaam mi nag kër gu mu nekk dafay dellu ginnaaw waaye du avancé boo feebaree nekk ci néeg bu la yéree da ngay faatu boo feebaree bu la tiimee da ngay faatu mbaam mi nanguwul ko war nanguwul ko takk seret te it nangu ta bay mu waxee loolu gars yi daal di xoolante seen biir daal di muñ ne ko góor gi ñun de loolu yëpp intéressé wuñ ci ñun daal li ñu ci intéressé lenn la mooy nga jaay ñu ko bu dee loolu rek mooy tax doo ñu ko ba jaay kon nangu nañ pare nañ pour nga jaay ñu ko ndax mbaam jeex na ci daral bi bii rek moo fi des. ci noonu nag baraga yàlla daal leen jox mbaam mi gars yi génn xaalis bi daal di koy jox baraga yàlla nag daal di wane ginnaaw ngir ñibbi këram. foofu itam gars yi daal di xoolante balaa ñu dugg ci oto bi noonu gars yi daal di koy woo ne ko góor gi kaay baraga yàlla neen man gars yi ne ko waaw yow lañ soxla mu ñëw bi mu ñëwee ñu ne ko ñun dey dañu laa soxla ab waxtaan wu ndaw suñu diggante ak yow te it soo ñu ko nangulee ñu ànd ak yow ba suñu kër ngir waxtaan ak yow noonu baraga yàlla daal di ne ko loolu dey dina nekk mbir bu yéeme ndax jënd ak jaay rek laa seq yéen yaakaar naa sequñu leneen lu ñu àndee seen kër. gaa yi daal di koy ñaan ci jëmmi sunu borom ne ko ñoo ngi la ñaan ci jëmmi yàlla ndax xam nañ ne yow ku ragal yàlla nga gëm yàlla te nga ànd ak ñun ndax dañ laa soxla ba ragal yàlla nag comme tudd nañ ci yàlla mu daal di wakkiiru ci sunu borom nangu ànd ak ñoom ngir seen soxla bi ñu am ci moom donte xamut nan lañ koy doyee waaye mu ànd ak ñoom daal di wéeru ci yàlla ba ragal yàlla daal di wax doomam ji ne ko dellu ci kër ga ñetti junne yi jox ko sa yaay maa ngi ñëw noonu ba ragal yàlla daal di ànd ak gaa yi daal di dem. gaa yi daal di ko indi ci kër goo xam ne kër gu taaru la kër gu rafet la kër gu rafet lool bay ragal yàlla ba mu duggee ci kër gi yéemu na lool ndax taaru gi ak rëy gi ak rafet gi gaa yi daal di koy dalal ci salon bu rafet bi mu dalee ci salon bi ñu daal di woo soxna si fa nekk mu indil ko ndox mu naan ñu waxtaan ak moom ne ko ñun ñett ñi ay waxambaane lañ yoo xam ne ñoo bokk wayjur ay frère lañ dafa amoon entreprise boo xam ne ñoo ko bokkoon doon ci liggéey ci kaw loolu dañoo def njuumte boo xam ne njuumte gu rëy la goo xam ne sunu bakkan xaj na ci te itam sunu kaso giir gi dund xaj na ci sunu dugg kaso sunu giir dund xaj na ci sëriñ bi nga xam ne nag boroom xam-xam bu mag la bu ñu doon ñaanal moo ñu digaloon ñaari mbir ne ñu balaa jant bi sox balaa ñoo tëdd ci lal nañu wut am mbaam fanaanoo ko bu ñu xëyee saraxe ko beneen bi itam mu ne ñu na ngeen wër góor gu ragal yàlla ba gis ko mu wóor leen ne kii ku ragal yàlla la ku ne ci yéen génne 1 million sarax ko ba noppi defal ko teraanga waaye nag jàkke yu bari ak jumaa yu bari dem nañ fa ak kër kilifa yu bari ak daara yu bari waaye bi ñu defee sunuy test def sunuy jàngat def ak seetlu gis nañ ne ñu ci bari yàlla kese ñoru leen am nañu intérêt ci li ñuy def ba tax na ku ragal yàlla dëgg mënuñ ko woon a gis ndax nag góor gi gis ku ragal yàlla ci jamono bi lu jafe la lool ba tax na bi ñu dajeek yow ca daral bi mandarga yu ñu gis ci yow ak ni anam bi nga ñu jaayee mbaam mi loolu di ay mandarga yi nga xam ne dafay firndeel ne yow ku ragal yàlla nga noonu ñoom ñett ku ne ci ñoom daal di génne 1 million jox ko góor gi nag léegi am na 7 million ak li nga xam ne mooy 7 junne yi mu jaayee woon mbaam mi ci bénéfice ci ragal gi nga xam ne ragal na ko yàlla doxee ko jëfee ko yàlla fay na ko ci 7 million ak 7 junne boo noppi ku ne ci ñoom ñett ñooñu daal di defal góor gi teraanga ci ak dundu ci ay ceeb ak dëwlin ak li nga xam ne góor gi soxla na ko ñu defal ko ci ay teraanga ci njabootam lii nag nekkoon histoire u Baye ragal yàlla. histoire bi nag ñoo ngi ko jëlee ci sunu wayjur bu baax di Baye Modou Amar bëgg fàllu
kon nag mbokk yi ragal ba ragal jeex ragal yàlla moo ci gën. lu bari ci jamono bi ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu njaay ak jënd seetlu nañ ne bu ñuy jaay mbir am yàqu-yàqu yu nekk ci biir duñ la ko wax lu ci bari dañ la koy nëbb. dangay dem ba ci biir nga gis ne liñ la jaay dafa am sikk. ñu bari nag dañoo jàpp ne naxe ak wor ak ay tappale mooy may alal waaye alal dëgg-dëgg ragal yàlla moo koy maye ndax yàlla mooy ki nga xam ne su la mayee du la xañ su la mayee dalay may nu rafet soo ñàkkee rek yow yaa koy xañ sa bopp ndax ku nekk ci li nga war a nekk te sabab lu yàlla dana la dimbale ndax yàlla mooy ki nga xam ne mooy maye mooy xañe te it moo yor wërsëg yépp. kon nit koo xam ne da ngaa dëggu ba noppi di xoj ci ragal yàlla ci li ngay jaay dana la dimbale ci li ngay def dimbale la ci sa commerce te it dana sàmm sa alal ba du lakk du yàqu du def dara waaye war yu bëri yi ak trian yu bëri yi ak tappale yi téléphone sax dañ la koy jaay mu am yàqu-yàqu ñu nëbb la ko loolu moo waral ñu bëri alal jafe leen dañuy lijjante ba sonn waaye duñu am dara ñenn ñi sax bu leen yàlla may wërsëg ñu am lu bari ci alal ju mel noonu dañuy xëy benn bis rek lépp lakk. kon nañu bàyyi xel bu baax ne yàlla moom moo ngi gis lépp te moo ngi bàyyi xel lépp te moo ngi saytu lépp kon nañu bàyyi xel bu baax ci li ñuy jënd ak li ñuy jaay suñu digganteeg suñuy morom yi wasalaam. soldaaru Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou Serigne Moussa Ndiaye borom xaas di tradipraticien bu mag. yàlla may ko xam-xam ci wàllu lasraar Serigne Moussa Ndiaye borom xaas ci xam-xam bu sell bi soxlaam di lépp luy jëriñ doomu aadama ak lu koy fanqal ay lor ba tax na du ñaan mukk ci luy lor doomu aadama wala lu koy yàqal loolu nag tax na nit ñëpp daw wuti ji Serigne Moussa Ndiaye borom xaas ñaan ci alxuraanu karim ak sunguf amu ci morom ñi bëgg liggéey te liggéey jëfe leen lool seen coono jeex na am na ndomba yu baax te sell ci xam-xam bu wóor da ngay am liggéey bu baax ci ni nga ko bëggee da nga bëgg place pour liggéey wala nga bëgg ay papier pour tukki wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay këyit ngir ñibbi si Sénégal wala ngay xëccoo nguur dawal gaaw ci soldaaru Serigne Abdou Karim bi amu ci morom da nga bëgg borom kër wala nga bëgg soxna da nga am jafe-jafe ci sa dundu wala dañ laa liggéey wala cat da laa sonal sa yaram dafa tëju sa wërsëg néew dawal gaaw ci soldaaru Serigne Abdou Karim bii Serigne Moussa Ndiaye borom xaas amu ci morom xam-xam kenn du ko làmbatu yàlla sunu borom may na ko ci xam-xam bu sell te rafet bu la joxee ci jaaroom yii sa aajo dina faju am na ci feebar yoo xam ne nag moom Serigne Moussa Ndiaye du ko faj lu ci mel ni diabète tension asthme ak AVC sunu borom may na ko xam-xam ci boole ay nit maanaam wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd ak dindi dëddale maanaam diggante bu yàqu mu fexe ba ñu àndaat ak toj liggéey bu bon ci yaramu doomu aadama ngir jokkoo ak moom woote leen ci numéro téléphone yii 77 284 62 89 wala 76 678 73 46 adresse am ma nga nekk ci Ndakaaru West Foire soldaaru Serigne Abdou Karim Mbacké bii di Serigne Moussa Ndiaye borom xaas ak fi jamono toll nga gis ko mel ni moom jafe na lool. قل لي بجودي بلا انتهاء